وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ñu ngi wóoral ñu ngi ndokkee bu baax di sant yàlla ci jotaay bi xam ne jotaay boo xam ne sàkkuñ ko yàlla rek moo ñu ko baaxee ñu fekkee ko mu nekk histoire boo xam ne dafa répété waat ci jamono di ngëneel boo xam ne yàlla daf ko jégleel ñooñ tund bi ci képp kuy jullit képp koo xam ne am na ndomb tànk ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci mbiram diine ñu ngi fi ñëw nag ci turu xalifa bi nga xam ne moo ñu ebal pour ñu ñëw teewal ko ci jotaay bi gërëmal ko mbooloo mi xam ne ni lii jotaay la boo xam ne sàkku woon na ko ñaanoon na yàlla pour fekkee ko waaye xataayi jamono moo tax jotuta am pour mu ñëw fekkee jotaay bi waaye nag xelam ak xalaatam ak ñaanam ak yéeneem yu rafet ci dëkk bi comme ni nga ko xamee comme ni ko ñëpp xamee loolu yëpp alhamdulilah mi ngi fi ak mëdëdam aussi ak tëbbam donc dañoo ñëw pour tuddi beesalaat jumaa joo xam ne ni Baay radiyallahu anhu ci boppam moom moo ko rëddaloon boppam def ci ay itte yu kawe ñaax ci taaliba yi ba jamono ba yàlla sampoon ko mu amoon jëmm nit ñi di fi ñëw di ci jaamu yàlla di ci dolleeku ay leer di ci yëkkati ko ay maqama jamono laaj ñi beesalaat loolu noonu ñi yëkkatiwaat ko ci qawaid Ibrahima radiallahu anhu qawaid Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ñi demaat defaat yeneen jéego ba taxawalaat ko sampaat ko comme ni nga ko gisee mu taaru lool am jëmm lool mu nekk mathaaba linnaasi pour ñu fi ñëw di fi jaamu yàlla éena bi nga xam ne nag moom lañ ko taxawee ñi ngi ñaan moom lañ ko taxawalee ñi ngi ñaan yàlla éena googu noonu yàlla na ko yàlla matal lépp loo xam ne def nañ ko ak def nañ ko ci jaamu yàlla fii nii ci jumaa ji yàlla nañ ko yàlla nangul lépp loo xam ne aussi képp koo xam ne def na ci alalam wala tam def na ci ay xalaatam yu rafet ba mu àgg fii mu àgg ñu ngi koy ñaanal yàlla nangul ko loolu te fulal ko dëgg-dëgg lii rek mooy li nga xam ne ni moom la ñuy xaar ci jullit rawatina taaliba Baay maanaam taxawal ay juma waaye aussi taxawee ko di koy dundal ndax loolu la Baay radiyallahu anhu sàkku woon ci taalibe mi ci njëlbeeni mbiram ba mi itam uyu ju borom loolu la wasiya ay taalibeem loolu la wasiyal taalibeem yi pour ñu taxawee juma yi di koy dundal di ci def loo xam ne ni képp ku ko ci def doo ko rëccu ku ci def alalam doo ko rëccu ndax yàlla la ñuy labalenteel te yàlla ku ko jox benn mu may la fa ku man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha donc mu nekk loo xam ne ni wax dëgg yàlla ñun amuñ liñ ci wax lu may sant yàlla bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg na wala bégalee na képp koo xam ne ni samp na ay juma wala barabu jàmmukaay yàlla képp koo xam ne ni man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fi jannati ku tabaxal yàlla juma yàlla dina la tabaxal juma ca aljanna donc loolu xiiruwaay la pour képp koo xam ne ni bëgg nga def lu baax rek fépp foo gis ñi taxawal lu mel nii nga ñëw participer ci pour yàlla may la nga am kër keroog ca aljanna alhamdulilahi rabbil alamina yàlla def na ci mbooloo mi ak yàlla def na ci jullit yi ñu baax ñoo xam ne ni fépp fuñ gis liggéey yu mel nii ñoom dañ ciy sawar di ciy def seen alal duñ ci xool dara duñ ci xool couleur duñ ci xool xeet duñ ci xool taalibe diw la wala taalibe diw la dañuy gis ne lii jumaa la loo xam ne dafa ñeel yàlla rek ñu ñëw participer ci te Serigne Diassé am na ñu bëri ñoo xam ne ni tuddal na ma leen am na koo xam ne tuddal na ma ko ak ñeneen ñoo xam ne ni amoon nañ éene pour jumaa ji mu taxaw waaye la yàlla def ak ma alhamdulilah rafet na éene bi yàlla matal na ko ndax amoon na éene pour def loolu noonu
éene bi alhamdulilah mi ngi nii tey ñi ngi sanc jumaa ji ñu koy sanc di koy dundal donc loolu lu baax la lu rafet la lu mata aussi siiwal la pour xiir képp koo xam ne ni bugg nga lu baax nga jéema nga xam fooy dugal sa alal ak xam tam aussi ñan nga koy jox ndax àddina bi daanaka dafa jeex ba pare te képp kuy def di ci ut dara foog naa ne utee ko ci buntu yu mel nii moo gën a am moo gën a wóor moo gën a kawe moo gën a baax alhamdulillahi rabbil alamin ci loolu sëriñ bi ba may ñëw dénk na ma ay kàddu na naa la ko yeggee yow jaase eggee ko mbooloo mi ñépp mu ne mi nga rafetlu liggéey bi di ci xiir tam aussi taalibe yi ñi roy liggéey yu mel nii ndax lii rek moom lañu mën a présenter ëllëg Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mu gërëm ko ndax Baay damuy tiitaroo taalibe mi dafa ne alam ara fi charqi lbilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi umuman wala xixi war naa dem naa penku dem naa soow waaye gisuma mbooloo bi mel nii sama mbooloo ci jaamu yàlla ak bëgg yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla waaye aussi ak xam yàlla am maarifatu billahi subhanahu wa taala donc loolu mu nekk puukaruwaay boo xam ne ni képp kuy askanu ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu war nga cee bàyyi xel bu baax war nga bàyyi xel ne nekk taaliba bàyyi du wax rek waaye ay jëf la yoo xam ne ni boo fëggee sa dënn tiitaroo ne man taaliba bàyyi laa war ngaa góorgóorlu def ci yoonu Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu loo xam ne ni moom it dina tiitaroo ne man diw sama taaliba la te loolu nag li koy maye du wax ju bëri du coow lu bëri du niru lu bàyyi ci melokaan waaye niru lu ko ci lépp loo xam ne Baay radiyallahu anhu taxawal na ko ci àdduna bi te muy salaaxul xaali ak salaaxul maali salaaxul xaali mooy fexe jub tegu ca siraatul mustaqim fexe jàng di jàngale fexe samp lu mel nii di koy dundal dimbali jaamu yàlla yi ci anam boo ko mënee ci jàngal leen ak defal leen lu baax ndax loolu rek mooy loo xam ne ni moom la Baay radiyallahu anhu sampee mbiram taxawee li mbiram te mu jëlee ko sukkandikoo ko ci alquran karim wa maa yanfa'u nnaasa fa yamkutu fil ard sama waajur dafay wax ne defal lu baax rek defal yàlla lu baax rek moo jara xiccoo moo jara góorgóorlu ndax képp koo xam ne ni yàlla may na ko cër fii ci àdduna ba mu def fi dara teraangaam ak mbaaxam daf fii des ba da ngay mujj dundalee ñoo xam ne ni yow seqoo ak ñoom dara nee na exemple ci loolu boo demee ci marché bi léegi tàllal sa loxo na may ma ngir diw wala diw da nga gis ko la faale jox la dara waaye am na ñoo feex am na fii ñoo xam ne seen riir bëri woon na lool ci àdduna bi waaye li ñu def lépp ci àdduna rek la yem moo tax nit ñi dañ leen a fàtte amul fenn fooy taxaw tàllal sa loxo sàkku ngir ñoom ba kenn faale la ñooñu fàtte nañ leen ndax seen mbir yépp ñu ngi ko concentré woon ci àdduna bi waaye nag képp koo xam ne ni sa mbir da nga kaa sàkk da nga kaa concentré ci yàlla sampee ko ci yàlla yow da ngay baaxal ba boo fi jóge aussi sa mbaax googu noonu ak sa teranga dafay wëy di law ngay baaxal doomu aadama yi te lii lenn la ci yooyu nga xam ne ni ku ci xiir boppam xiir ci alalam rek incha allahu taala da nga bokk ci ñi nga xam ne ni dañuy seen teranga du dakk ba bencam yàlla yàlla na yàlla boole ci loolu noonu yàlla na yàlla boole ci ñooñu noonu yàlla def ñu taalibe Baay xaqan yàlla def ñu ay jullit xaqan képp koo xam ne nag ñëw nga fii ci jotaay bii nii ñu ngi lay gërëm baax ci turu jaase nee na mu ngi leen di gërëm amul seen fay mu ngi leen di ñaanal yàlla
baawul kenn képp koo xam ne nii bàyyi nga sa itte ñëw teewal ko ci bés bii nii nga participer ci aussi nee na mu ngi lay ñaanal yàlla bu baax mu ngi lay gërëm mu ngi lay sant ñi itam ñi ngi sàkku ñi ñaanal xalifa bi ay sémbam ak ay mbébitam ci taalibe yi yàlla na yàlla motal ko yàlla may ko fan may ko gudd may ko fan may ko wër yàlla may ko mbooleem taalibe yi ñi ngi gërëm Cheikh Baye Tuuti rahmatullahi alayna wa alayhi am na ay muqaddamam yoo xam ne ñi ngi fii ci yotaay bi ñoom tam ñi ngi leen di gërëm chérif shurafaaw yi nga xam ne ni ñi ngi fii ci dëkk bii ñi ngi leen di gërëm képp koo xam ne ni am nga ndomba tànk te nga dëkk ci dëkk bii wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay aussi ñi ngi leen di gërëm délégation bi jógee Gambie Zakirun ñoom tam ñi ngi leen di gërëm bu baax ñi ngi leen di sant seen itte yi ngeen di bàyyi yi ngeen bàyyi rëy na lool waaye li ngeen fekk si aussi macha allah rëy na aussi ñi ngi ñaan yàlla fajal leen seen mboolem aajo jotal leen seen mboolem càkkutéef yàlla mun na loolu yàlla na ko def ba ma dalika ala allahi al aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh